فنورها ضوء النجوم اللوامع سلام عليكم كلما هبت الصبا وأطرب ألحان الطيور السواجع mbokki jullit yi mbokki xol yi mbokki dañ bokkal yàlla ñoo ngi leen nuyu si baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di jiite si nuyu bi almudir di ko jox wàccuwaayam di nuyu waa kër gi yépp ndax teeru bi ñu teeru masha Allah fa tabaraka rahman di jaajëfal al ustaaz tey moom ustaaz laa ko tudde al ustaaz dafa al ustaaz huwa alladi yaqumu bi tadris al ustaaz Serigne yaa imam ak Baye Cheikh ci fatwa bi te mooy ay mbokk yu meloon ni man seenu diine xaw a lëndëm ñu sàkk woon ca ñoom ñu leeral leen question yi ñu wax nag lépp a leer xanaa dañu koy bàyyi lu waxat ak mbokk yi te mooy